Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam. déglul ma wax la mbooti laylatul xadar nga fàtte guddi yow yi fàtte jabar guddi keroog la yàlla wàcce alxuraan mbooti ya waral nuy woor ci weeru ramadaan mooy laylatul xadar ci weeru koor la moom la Cheikh Fallu waxoon ngir góor la moom la Sëriñ Tuubaa gënoon a fonk gannaaw guddi gàmmu ba jant fenki durus la daan fanaane gaa yey zikar xasida yey dëngoo ba muy julli fajar me ngeen dolle fonk weeru koor wa ndax yàlla jéggal nu bisub tàngoor wa waaye wuute yaa ngay soowaloo nag ca bis ba ngir dara jaam ja tax ñu lëm baatin ba bu njëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak dara jaam soog laa xamal bisam ba pour yàlla ne bind naa am malaaka ma nga aras day woor bëccëg woor guddi ga moonu tere woor guddi ngir kooram ga ni kon guddeeg bëccëg lañuy def koor ga mi ngi fa junni malaaka yuy jéggalul waay woor ya fii hunaaka bis bu ñu umee mu daldi dem fa yàlla ni ko jéggalal gaa yi woor ngir yàlla pour ni ko jéggal naa ñi woor ngir yàlla ba jéggalaale ñi wumul ngir yilla mooy gaa yi leen di jox ñam yu sell ak ndox yu teey ngir sàkku yoolub yàlla bur yàlla daldi tàmpe yónni ridwaan ni ubbil aljana tey ngir ramadaan ñu daldi ubbi bunti jannatu naim tëj bunti jahannama keroog ba yépp ni giim mbooleem ña faatu woon ci doomi aadama kenn dootu leen buggal ci xeeti jahannama keroog bisub kumte la yàllay jéggal téeméeri junni goreel leen maye jéggal suy ñaari fan mu def ko ñaari téeméer ci ay junni ngir xamle weer wilee foor suy ñetti fan mu def ko ñetti téeméer ci junni ngir weer week jullit yi koy woor ñeenti fan mu def ko ñeenti téeméer juróomi fan mu def ko juróomi téeméer nii lañu koy fule ba weeru koor xëy ñeenti aljuma ñu dambe seen pay ku doge tàndarma bu lew ci weeru koor ñu ful sa rakkaaya ñetti téeméer su laylatul xadr ñëwee mu ful ko junni malakoot ak mulku ba bis bu ñu waree mu jéggal ñépp ku bokk ci xeetu Mustafa te sopp ku dul ku murtat mbaate kuy bokkaale mbaatem njabar buy far gisaane yaali mbaa kuy dogu mbokk limal kuy ñaaloo mbaa kuy rambaaj naankat bu mbandi xaaloo ñilee boroom aras barkeb ramadaan mënuleen a may yërmaande bañ tàbbi jinaan jahannama am na garab gu sax ci moom goog sawara day muslu sax xob yay rot ci moom yowmal xiyaam gaa yile lañ koy tuufe yile juróom-ñaari jikkoo ka suufe ku weddi lii yëral xaddiis yoneen konte nga gis lu tax sa xol du wanneen yàlla nanu yàlla yërëm daaray nii te suturaal nu bu nu am xaaray nii ma wax la mboot ya am te laylatul xadar la dale tarti ba matla al fajar yàlla ni xayrun min alfi shahri moo gën junni weer loolu doy na bayre bur yàlla ne tanazzalul malaika wa ruuxa fiha gi guddi am na baraka malaaka yépp ay wàcci ak jibrilu fanaan si xadduna dinaaw cëppeelu guddi keroog jibrilu tudd taahiru ñu soppi mikaa'ilu naa ko zakiru ñu jàpp asrafilu tudde raaki'u yàlla ni azrailu des fay shaami'u ngir su ñëwoon suuf ruu yi daldi faatu moo tax mooy des asamaaw ndaw yaatu bur yàlla jox leen juróomi parasol ñu andi xadduna te deesu ko rësal bii parasol moo di liwaa'ul xamdi moom lay xaroo njool màkka yowmal jundi bii parasol moo di liwaawul maxfira bëley liwaawul raxmati ak sutura bële ñu tudde ko liwaawul karami ku mu tiim nga am karaama am dërëmi ñu fab liwaawul xamdi samp asamaaw
diggante mulkook malakoot ñépp ni waaw kum tiim nga seenu Mustafa yowmal xiyaam tabbi ca biir parasolam ba ni kaam keroog la jibrilu firi junni laafiya tiimale xadduna ñu mel ni raaya jibril dellu fab liwaa'ul maxfira samp ca kaw madinatul munawwara leeram nga tiim xabru rasulullahi malaaka yépp di sujjoot lillahi bur yàlla daldi siñe jox yeneen ba mu siñe naa jéggale naa tey zan ba jibrilu dellu fab liwaa'ur rahma samp ca kaw kaabatu bi rahma ñu daldi tuur yërmande mboolem duniyaa malaaka yay sàbbal di far yu bon yaa jibrilu dellu fab liwaawul karami aj ci jaww ji mu tiim doomi aadami malaaka yépp wàcc tàbbi réew yi wasal karaama yi ci gën ji suuf yi xéewal yi ak wërsëg yi daldi baawaan ci doomi aadama yi mbir ya saawaan bi izni rabbil aalamiina ba fajar maa salaamati ñu dellu di sabar yàlla ni leen lu ngeen def ak waa duniyaa ñu ni ko ful yu baax ya far yu bon yaa waaju fi laab jibriilu ful sa laab ga ci turu taaxiroog guddik màggal ga kuñ fekk ngay sikkar ñu booleeg zakiru mu facca xaajo tudde abdul xaadiru kuñ fekk ngay rukoo ñu wan la raakiu mu ful sa rakka ya nga siggi shaafiu kuñ fekk ngay nelaw ca biir màggal ga du tee ñu fay la genn wàllu guddi ga yàlla ni leen yoolub malaaka yi asamaaw ak ya ca suuf ful naa ko may leen ñu ni waaw yàlla ni leen la dalee mulkook malakoot jox naa ko ñey màggal guddeem ga ñu ni muut yàlla ni leen guddi gu ñëw ma xool leen ngir sopp leen junni junni xoolin wu ñëw ma ramm junni ngir laylatul xadar ca naari sànni ni Mustafa gënee ci mbooleem jaam ñi la laylatul xadar kawe ci guddi yi ni xeetu yoneen gëne mbooleem xeet yi la weeru koor gënee ci mbooleem weer yi taxawlu naa lii doy na waajuy màggal ngir laylatul xadar ba daa ko faggul yoolub junniy weer am ko genn guddi la yàlla wax doy na bu leen ko weddi yàlla ni xayrun min alfi shahri warees ku cee nelaw li usnil xayri yàlla ni xayrun min alfi shahri wareefu see nelaw li usnil xayri